salaamaaleykum mbokki As-Samadiyya maa ngi nuyu ñëpp di leen yëgal wàccub liggéey sëriñ Abdoulaye Diouf doonoon xalifab sëriñ Thierno Diouf Lambaye di taalibeb sëriñ Chouaïbou baayam jébbaloon ko ci ndaw mu yar ko doon jëwriñ ci kër ga di jàmbaar lool ci kër gi ñëpp xam ab liggéeyam ak gëmum sëriñ Chouaïbou ak ku jeex tàkk ci moom. xam ngeen ne liggéey bii mu mujjee liggéey sax di yeesalaat miirub sëriñ Chouaïbou day toll ci door a àgg rek kon nag léppam sëriñ Chouaïbou la. sëriñ Cheikh dafa wax ne suba ci takkusaan lañ koy jullee ci pencum sëriñ Chouaïbou jébbal ko boromam ca Baqiya yamale léppit ci àllarba ja ñu ñaan nag ñëpp yëgandoo ko noonu xame ko noonu ku ko man rek mu teew fa ñëpp it ñaanal ko defal koy fidaaw jàngal koy xasaayit rawatina jànkati xaside yi ñu jàngal ko Nuuru Daarayni ndax xaside gum fonkoon la goo xam ne doxoy mukk te jàng ko ak taali bi rek la doon dund bëgg sëñ Tuubaa lool bëgg sëñ Chouaïbou lool te doy loo ko doxale ko diggam ak sëñ Tuubaa te yem ci moom képp bëgg ko lool lool ba ko xam rek loolu nga xam ci moom kon nag noo ngi ñaan mu daal di gisee ak sëñ Chouaïbou fi saasa te sëñ Chouaïbou teg ko ci loxol sëñ Tuubaa yàlla jéggal ko te yërëm ko ci barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf.